amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu kon su ko defee rek dañu woo maam Cheikh Cissé mi nga xam ne kenn la ci sëriñ bi te itam jàmbaar la ci waar bi sëriñ bi mooy ki nga xam ne moo ko daan waxloo muy kenn ci kii nga xam ne doomu sëriñ Saliou moo ko yar jàngal ko daf ci moom lim daf ci moom waaye nag mu yëg ne am na lu manqué muy xam yàlla mi nga xam ne moo ko bind te sant ko jaamu yàlla mu jóg wëri xam goog ba dajeek sëriñ bi yenkeewal ko xam goog sëriñ bi wan moo gën mboolem lu mos a am mu topp sëriñ bi di dégg ndigalam di bàyyi tereem kon maam Cheikh Cissé moom di kenn gi sëriñ bi lañ bëgg a jox kàddu mu def ko comme ni nga xam ne noonu la baaxee daan koy defee bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. ñi ngi nuyu mbooloo mi góor ak jigéen di nuyu mag di nuyu ndaw di leen siyaare waat lu bari siyaare boo xamante ni bi xayri bidaaya wala nihaaya di am ci yéen mbégte gu rëy ci lu amul tàmbaliwaay ak lu amul yemuwaay ndax buñ fi mënee nekk yéen a tax ñu yéen rek lañuy bàyyi xel te yéen ñun rek ngeen di bàyyi xel Cheikh Ibrahima ñu ngi lay siyaare bu baax di la safoo di la ndamoo di wax ni sa baay tasul suñu yaakaar benn yoon te wallaahi moom doo nga ñu attan te moo ñu matu sëriñ waaye xool gi mu la xool ba doy loola jiital la ngir ñu ànd ak yow tasoo suñu yaakaar benn yoon saa su nekk rek ñu gën a gis lu kawe njortu ci yow sa leeru baay ba rek la ñuy gis ci yow waaye nag kii nga jiital suñu kanam di suñu sëriñ di suñu soppe di suñu xarit waaye def boppam Baay Faal sang Cheikh Kébé ñu ngi lay ndamoo bu baax di la siyaare waat baax Baye Modou Mbacke ñu ngi lay siyaare yaa Xadi Kébé ñu ngi lay siyaare Cheikh Adama ñu ngi lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér fas yéene yaatal ci maarifa ci laa ilaha illallah ndax daje gi fi daje bu nekkoon daje lekk rek la du tax ñu ñëw am na ca kër ya daje naan du tax ñu ñëw am na ca kër ya bu nekkee sol lu rafet rek am na ca kër ya amuñ sax jotam noonu waaye bàyyi gi ñu bàyyi ite yëpp daje fii li ko waral mooy daa am lu ñu réeree woon di xam-xam di mbóot di njariñ ci laa ilaha illallah réeree giñ ko réeree di farata ci réer gi farata la waaye fi ñu war a jaar ba xam ko ngir jóge ci réer gi farata la ndax yàlla kat daa am yonent bu ñëwoon di Muhammad lu tax ma ni réer gi farata la mooy li ñu réeree wut si ko ci Seexuna Cheikh Keba Kebe réer gi di farata wasila gi di farata xam-xam gi di farata lu tax ma ni réer gi farata la mooy daa am yonent bu ñuy wax Muhammad ak yonent yu ko jiitu woon yonent boobu yàlla dañu ko dangaa réere laa ilaha illallah wa wajadaka daalan fa hada fekk naa la yow Muhammad nga doon ku réer ma gindi la moo tax ma ni kon réer gi farata la yàlla bind gi ñu bind neexaluñ ko ci moom la soob mu bind ñu ndax yàlla moo ni kuntu kanzan lam oraf man yàlla
nekk naa ak ndàmb goo xamante ni bu ne woon laa yooras mu am problème waa fen lam ooras kanz boo xamante ni kenn xamu ko ndax daa nekkul woon amut woon kan la fay xamanteel waaye mu ne ba mu namee ñu xam ko daa andi mindeef bu ñuy wax Muhammad kon Muhammad santul yàlla bind ko yàlla la soob mu bind mindeef bu ñuy wax Muhammad waaye nee na ci Muhammad lañ koy xamee ba pare andi Muhammad na ko dagaa réer kon réer gi farata la waaye yàlla nee na réer gi ngeen ma réere fenn rek ngeen di daje ngir ngeen mën a gindeeku xamaat ma mooy lan lam yakunil lazina kafaru min ahlil kitaabi wal musrikina munfakkina hatta taatiyahum bayyina mu ne yéen ñi réere yàlla di weddi yàlla sànq ba xamu leen fu ngeen nekk wal musrikina ngeen di bokkaale yàlla munfakkina li ngeen nekk da ngeen a war a dajjeeku jóge ci loolu waaye même bu ngeen ko bëggee munu leen koo def ci seen coobare fan ngeen di jaar mu ne hatta taatiyahumul bayyina al bayyina mooy il faut que al bayyina dikkal leen mu ne il faut que leeru laa ilaha illallah dikkal leen ngir ngeen mën a deñ ci réer googu noonu waaye laa ilaha illallah dikkal la ngay dégg laa ilaha illallah taxul mu jariñ la munta nekk da ngay jaar ci ku ñuy wax wasila ndax wasila kat cosaan la Adama ak Awa yàlla mooy seen wasila ndax yàlla kat moom moo ni ginnaaw mbindam Adama ak Awa la bindaat ci jëmm ginnaaw bi mu ne iqra bi ismi rabbika lazi xalaqa Adama ak Awa moo taxoon yàlla di wax xalaqa bu ñaareel ba moo tax ma ni Adama ak Awa yàlla mooy seen wasila ginnaaw Adama ak Awa bi ñu dikkee ku dikkaat ci àdduna Adama ak Awa ñooy sa wasila ndax kullukum min Adama wa Adama min turabin kon ginnaaw Adama ak Awa ku ñëw Adama ak Awa ñooy sa wasila waaye fi may dellu mooy lan moo tax yàlla ñëw wax ci ab saar benn baat mu baamu ko ñaari yoon ñaareelu baamu gi kan la doon waxal bi yàlla naan kuntu kanzan lam u'raf moom dong la de falamma ahbabtu an ya'rifuni fa xalaqtu xalqan samaytu Muhammad fa bi ya'rifuni lu njëkk samaytu Muhammad fa bi ya'rifuni lu njëkk yàlla naan biñ naa Muhammad ngir ñu am ma boobu biñ bang amagut xam ngeen luy biñ biñ mooy lu nga de bang mooy mu toj biñ mooy lu nga de bang mooy mu toj kon su ma ne rajax wallahi asim kan su mu njëkk ba nag ci li ma mën a juju ci góor yàlla yi kan su mu njëkk ba mu tojee bi yàlla bindee li mu war a bind ba Muhammad ñëw taxaw danika iqra bi ismi rabbika allazi xamal sa turu borom bi nga xamante ni xalaqa ba mu nee rëll asamaan doon la mu doon benn jëmm taxawagut suuf doon la mu doon waaye nit taxawagut ndox doon la mu doon ngelaw doon la mu doon lay tàng di tàng lay sedd di sedd lay nooru jalaal di nooru jalaal lay nooru jamaal di nooru jamaal sirru kamaal taxaw fa mu taxaw di ilahiya dernier mbindu yàlla ñëw di Muhammad moo tax yàlla ne ko Muhammad xalaxa gu njëkk gi yaay xalaxab ñaareel bi waaye yaay xalaxal aaxir gi yow yaay mbindub ñaareel waaye yaay mbindu gu mujj gi ndax xalaxa gu njëkk gi leer la xalaxa gu njëkk gi jëmmi asamaan ak suuf ak li ci diggante bi la waaye xalaxa gi yàlla doon wax Muhammad min a xalaxnaakum wa fii a nuhiidukum wa min a nuxrijukum taaratan uxraa mooy xalaxal Muhammad gi mooy lan Muhammad sa yàpp yaram yi ni nga ko fonkee bëgg a fàtte yàlla delloo ko ci suuf si waay man arafa nafsahu fa arafa rabbahu boo xamee sa bopp xam sa borom ay waay Muhammad ni nga fonkee sa yaram wi dellu ci doji waay
boo xamee sa bopp xam ni yaay doj Muhammad soo duggee ci néeg bu lëndëm doo gis il faut nga taal lampe pour gis Muhammad sa gisul zahir gii dellul malawul axlaa Muhammad bu ñëwee sa jëmm ak sa ruu tàggoo na ñu ne ay waay diw dem na ñëpp ji la jooyoo dellul xaalamul arwaax ku la fas yat gis la fa iqra bi ismi rabbika allazi xalaqa waaye yàlla daa toj lépp waaye xalaqal insaana min alaqin kon kay wax ji leer na yow doomu aadama laay waxal kon dellul nga xam yàlla mooy iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam ndeysaan am na benn jàmbaar ju nekk ci Saalum mooy ki doomam dawaloon oto ci ndox mi Sénégal yàgg nañoo doon jàmbaar wallahi azim loolu jàmbaar la baayam moo bind fa xaqaxal xaqa xaqi wal xaqu xaqahu wala xaqa fi xaqihi yaxiqu ka xaqihi huwa sadiqul masduqu la abda mislahu huwa xaatimul muxtaari min misli rabbihi ki wax li Sénégalais la de mu ne faaqaxa dëgg la dëggalal faaqaxal xaqi dëggalal aji dëgg gi mu ne wal aqu te dëgg googee al xaq loolu rek mooy dëgg mooy laa ilaha illallah mu ne wala xaq fi aqihi boo demee ba jeex ci laa ilaha illallah benn dëgg mënut a amati budul laa ilaha illallah mu ne yaxiqu ka xaq yi kon dëggalal ci dëgg googu mu ne waaye soo bëggee xam laa ilaha illallah fooy jaar mu ne huwa saadiqu almasduqu moom mooy dëgg da nga koy dëggal fooy jaar mu ne alxaatimul muxtaari matuk yàlla ci li yàlla tànn jiital ko min rusli rabbihi kooku mooy yonent yàlla di Muhammad foofu ngay jaaree waaye nag problème bi mooy Muhammad mi ñuy wax ak Muhammad ma Insa doon wax du benn Insa moo ni woon wali rasoolu yaati min ba'di yi ismuhu Ahmad yonent bi ñëw sama ginnaaw Ahmad lay tudd yàlla wax lu jiitu Insa yàlla mu ne maanaam bi kan si gi tojee Muhammad laa bind kon problème am na Muhammad bi Insa wax la wala Muhammad bi nekk Màkka la wala Muhammad bi yàlla wax fi ñuy xamee yàlla dama ne daam yàlla mu ne bi kan si bi tojee Muhammad laa bind ngir ngeen xam ma te bi kan si bi tojee bi yàlla bindee lim bind lépp ngir ñu war kaa xam aadama la bind ndax yàlla kat moo ni yéen ñëpp ci aadama ngeen juge aadama suuf la te aadama mooy maamu ñëpp instant mu ne am na yonent buy ñëw sama ginnaaw Muhammad la tudd te yàlla bu doon tojee kën suba aadama la bind waaye ci Muhammad la ñuy jaar pour xam ko ba ca Màkka la wala bi ci baas bi la wala bi nekk kër Cendu la Muhammad bi nekk Màkka nag bi mu ñëwee ba feeñ daa réeroon Muhammad daa réeroon ndax dafa ni yàlla dani ko fattabi millata Ibrahima hanifan kon wasila mun ta ñàkk bu leen ko soofantal képp koo xamante ni daal buggoo am wasila bu la yóbbu ci yàlla bul am ndey bul am baay bul dëkk ci dëkk bi nekkal càppaacoli te boo nekkal càppaacoli bul jóge asamaan bul jóge ci suuf si te bul jóge ci diggante bi waaw ndax soo ñëwee ci kaw suuf si daa am wasila boo asamaan nga jóge daa am wasila boo jógee ci ngelaw daa am wasila foo jóge daa am wasila moo tax ma ni il faut nga nekk càppaacoli pour nga bañ a am wasila kan mooy càppaa kuy coli yàlla càppaacoli huwa allahu waahidul qahhaar Ibrahima Muhammad dañ ne ko toppal yoonu Ibrahima nag du liñ ko foog du yahud te du nasaraan Ibrahima daal kenn la koo xamante ni day wéetal yàlla daa denc ci lépp jeex ci jëmm yàlla ba doon yàlla kooku mooy Ibrahima te booy topp yoonu kooku ngay topp li ma bëgg a wax mooy wasila munta ñàkk ci doomu aadama wasila nag li muy jëriñ nit ki du lenn baatu wasila wasala jokkal wax bi dafa simple wasila mooy foo bëgg a dem nga bëgg a am lu la jokkale ak loolu luñ wax ci yàlla lañu jóge te dañoo bëgg a delluwaat ci yàlla waaye léegi problème mooy kon ñun fi ñu nekk fan la fi ñu nekk bokkul ci yàlla
fi ñu jóge ñu ne yàlla lañ jóge espace bi bokkul ci yàlla fi ñu nekk bokkul ci yàlla te dañoo bëgg a delluwaat ci yàlla ah te boo deewee ñu ne nañ la delloo ci yàlla buñ la suulee ci suuf si lañ la suul xanaa suuf si mooy yàlla ah buñ la jëlee lakk la ba nga xam sànni la ci géej gi dellu ko ci yàlla xanaa géej gee yàlla kon affaire yi louche na léegi nag lëndëm yooyu buñ ci bëggee jóge lenn la ñuy def mooy li Cheikhna Abdou Khadir Jeylaani doon junj Cheikhna Abdou Khadir Jeylaani mu ne laa salaata liman laa mihraaja ilallaahi mu ne munoo julli munoo jaamu yàlla munoo am liggéey dara ba am ci tiyaaba munoo def dara ba mu baax liman laa mihraaja ilallaahi lu dul nga riñaan dem ca yàlla yaa ngi dégg mu ne ko maa max naa al mihraaj lan mooy nga riñaan mooy yéen ñi déggul arab bi olof bi mooy nga simmeeku nga dañ ci lépp lu dul yàlla maa max naa al mihraaj huwa xuróoju kulla shay'in si wallaahi al mihraaj riñaan dem ca yàlla su ma tajoog yow ci néeg te ngay xëcc laa ilaha illallah ba sa ruugi mandi ñetti minute wallahi azim fa Jibril yóbbu woon Muhammad ma yóbbu la fa ci ñetti minute te boo tooy la sa sikkim bi dinaa la di ñaan loo ba nga àgg ca yàlla toogaat di waxtaan te tooy bi du wow kon xanaa ay dara ballaahu masalan la ñu ne maa max naa al mixraaj dem ci yàlla mooy xuróoju kulla shay'in si wallaahi génnal ci lépp ba mu des yàlla al kamaalul mixraaj dëgg-dëgg riñaan dem ci yàlla mooy maa zaaxa basarum wa maa taxaa mooy da ngay simmeeku ci lépp jeex tàkk ci yàlla waaye sa gis sa dégg sa dox ak sa yëg na dem ci lépp yàlla di gisee ci yow di déggee ci yow di waxee ci yow di jëfee ci yow aha ñu delluwaat ba tey li Serigne Touba doon junj wasiila mun ta ñàkk ngir nga egg ci yàlla saana ilahi bil muna jihati wa abadan axna yadi an hati dalla alayal hullama wal awliya yàlla ñoŋal na ma setal na ma muccal na ma ci jihaatu loxo ay loraati yàlla daf ma cay dañal ba ma set mu ne wa abada axna yadi an hati ba faw jomm naa sama loxo ma ciy lore du ma lor kenn waaye ci laa ilaha illallah laa jaar ba am li ma am ñu ne ko Serigne Touba foo jaar ba dem mu ne dalla alayal hulama wal awliya yàlla daf maa tegtal borom xam-xam yi ak yonent yi ak waliyu yi waaye lu waral yàlla defal ma loolu lan la munoo tëb yàlla defal la loolu man laa yazaalu quwwati wa hawliya soo bëggee yàlla wala dëgg-dëgg Muhammad rasulullahi soo bëggee booy wuti yàlla di la woo di la boole ak xudar na xudar doon jàngalee Moussa yàlla boole la xudar di la jàngal yàlla mu ne da ngay dañ ci pexe ak kattan sa pexe yi ak sa kattan gi ak sa muusantu gi dañ cay dañ ba set dëgmal yàlla boole la xudar doon sa wasila sa diggante ak yàlla albaatu al qadar al qudratu lillahi mooy kattanu yàlla xudar da la yàlla di booleel mu jokkale ak yàlla ndax lan laa hawla wala quwwata illa billah pexe ak kattan si yàlla la nekk boo taxawee daanu woo lu la tee wallahi azim buum gi laa ilaha illa allah la ñu delluwaat ba tey dañuy topp di waxtaan ay gis yàlla waaye dama ne gis milliard amul njëriñ am milliard am njëriñ amul njëriñ xam milliard amul njëriñ am ko te xam njëriñu am gi mooy njëriñ ndax yàlla boo toppee dégg yii dañuy gis yàlla ba tax nga bëgg a dem gis ji yàlla da nga war a avant ngay dem gis ji yàlla nga posé question yàlla mi ñu war a gis gi lan la ma war a njëriñ moo tax ñu bari bi ñu déggee riirum gis yàlla kon dañoo jóg pour gis ji yàlla pour kumpa yàlla kon boo demee ba gis ji yàlla bañ ne yàllaa gi nii yàlla du la jëriñ ndax ñëwoo woon ci yàlla ngir jëriñu ci yàlla waaye dangoo ñëwoon ci yàlla ngir dañ kumpa yàlla boo ñëwee yàlla jox la dañ kumpa rek nga dëppaat dem doo jëriñu moo tax kenn du la naw waaye su fekkee
dangaa dem gis yàlla comme ni ko Muhammad gisi jee woon ca riñaan nga soo ñëwee da ngay jariñu di jariñe loolu mooy lan avant ngay wuti dara nga xam li ngay wuti pour lan la eka dégg ngeen li ma bëgg a wax Muhammad balaa muy wuti yàlla ni ko toppal yoonu Ibrahima waaye fii ngay jaar fan ngay jaar demal ci Waraxatu ibnu Nawfal mu jox la laa ilaha illallah ñun dañuy tudd laa ilaha illallah di julli di wor ñu ne boobu mooy dëgg ci ñun chrétiens yi dañ lay gindi ci laa ilaha illallah ñoo la dàq julli ñoo la dàq wor te du façon bii Ibrahima ba yàlla tegtal Ibrahima Muhammad boo ko demal ci Ibrahima moo dàq julli Muhammad dàq koo wóor waaye du façon bii kon jàppal sa dëgg gi muy dëgg ci yow waaye mën na bañ a doon dëgg ci kanam waaye dëgg gi dëgg ci ñëpp mooy nooru laa ilaha illallah boobu mooy dëgg ci ñëpp moo tax Muhammad muy wuti yàlla ba jàpp laa ilaha illallah ba di nga ñëw wa najmi izaa hawaa maa dalla saahibukum wa maa xawaa wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa allamahu shadiidul quwaa zuu miratin fastawaa wa huwa bil ufuuqil a'laa summa dannaa fatadallaa fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa maa kazaba fu'aaduhu maa ra'aa afatumaruunahu alaa maa yaraa loolu mooy ngay wuti xam li nga war a wuti xam fa nga koy wutee xam boo ko amee ni nga ciy jariñoo te jariñe ci Muhammad daa jug di wuti yàlla ba muy riñaan ci riñaan nga ñu ngi naan kii dafa dof waaye yàlla de nee na kii ngeen naan dafa dof ca yàlla nit ci nit ñu nite yi ndax juróom-ñaari gumba dinañ ànd toog di waxtaan juróom-ñaari muuma dinañ toog ku nekk naan muum waaye juróom-ñaari dof yu ànd di waxtaan musta am billaay du am juróom-ñaari dof yu ñu ànd tëj leen daal mu naan tëj leen ci benn bërëb te du seen coobare waaye juróom-ñaari dof yu toogandoo di waxtaanandoo munta am moo tax Muhammad daat ne yàlla ne Muhammad maa dal la dofut saahibakum seen àndandoo boobu ci yéen la bokk du dof de wa maa xawaa te bewul ndax li muy wax xóot na xóot boo xamante ni ku dut moom moo la sut gars yi dañoo yaakaaroon daa bew yàlla daat ne wa maa yantiqu anil hawaa li muy wax waxeewu ko bànneexu bakkanam ndax yàlla mooy waxee ci moom ndax lan xaaliqu baari musawwiru man maa soppaliku bindoo jëmm ci bi ma soppalikoo bindoo jëmm ji ba pare fa ma taxawoon di bind jëmm ji ku fa taxaw kuy wër doo ma gis xool ma ci jëmm ci man maa soppaliku bind suuf si ak asamaan si ak li ci diggante bi fa ma taxawoon di ko bind boo fa demee doo ma gis wër ma ci li ci diggante bi moo tax mu ne in huwa illaa wahyun yuuhaa Muhammad bu ŋaaŋee waxut yàllaay wax waaye fan la jaaree wasila ginnaaw Ibrahima wasila Jibriilu in huwa illaa wahyun yuuhaa allamahu shadiidul quwwaa Muhammad daal la mu xam borom kattan gi daj fépp moo ko xamal man sax maa ngi xaw a juum parce que fii gisuma fi Jibril de gisuma fi Jibril allamahu shadiidul quwwaa ash-shadiid mooy yàlla kattanam gu tar gi alqawiyu mooy kattanug yàlla gi ak dëgër gi waaye ñu ne zumiratin fastawa ginnaaw Muhammad bi mu xamee yàlla ci ndigalu yàlla rek lay nekk ndax mënut a defati ci coobare boppam waaye li ci gën a garaaw mooy Jibril miñ bu bëlee affaire yi te tur Jibril ñëwul ca wax ja dégg man daal gis naa suma dannaa fatadallaa fa kaana xaaba qawsayni fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa ñu ne Muhammad daal ba muy dem ca riñaan ga la ko doon yóbbu ngir muy dem ca riñaan ga daa dem ba jub xadaratul ilaahiya ba dem ba jub baxrul jalaal ga la ko doon yóbbu daat na ko man daal su ma dépassé fii damay seey waaye moom bañ doon yóbbu yëpp dafa seey wallaahi laa dafa seey waaw su ma dannaa fatadallaa fa kaana dama ni buñ la xamal yàlla di la xamal yàlla di la gindi di la gindi di la gindi di la joxoñ da ngay jékki-jékki rek seey wallahi asim luñ la laaj ana daam da nga naa xawma daam yàlla laa xam ndax mooy dëgg effacé dangaa riñaan nekkatoo yàllaa nekk ñu ne fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa ci riñaan bi ci ngay jaar ba yàlla di wax ak yow waaye ci riñaan bi ngay jaar ba yàlla sar ci yow
ba boo àggee ci yàlla yàlla boo nee salaamaaleykum mu ne la maaleykum salaam boo ko waxaatee salaamaaleykum yow yaay waxal sa bopp maaleykum salaam waaw loolu moo andi Aliyu ba ko Muhammad joxe laa ilaha illallah Aliyu Muhammad dafa tëjoog moom ci néeg ne ko lu ma wax ko Aliyu gëmmal mu gëmm mu ne ko lu ma wax ko waaye affaire bi ni ñu ko waxee daa yomb demeewul noonu Aliyu Muhammad daka tarbiya ba ay dàllam ndagg waaye dañ ko yombal daa tëjoog moom ci néeg ne ko lu ma wax ko Aliyu gëmmal mu gëmm waxal laa ilaha illallah mu ne ko laa ilaha illallah Muhammad ne laa ilaha illallah Aliyu ne laa ilaha illallah ñu dem ba yàgg Muhammad ne ko ana Aliyu wuyu ko mu ne ko ana yàlla mu daan ne ko raaytu rabbi ci lisaanu xaal bi ndaxte su waxee rek xel yëpp dellu ci Cheikh Moussa loolu nag la ko may mooy dund gum dund ak moom te ndaw ñi yéey nañu wax leen kan mooy Cheikh Moussa ndax ñu ngi koy déggee neneen am na ñu koy traduire neneen di wax joo xam ne soo dégloo kase di Cheikh Moussa ak ñoom li ñu wax du waxi Cheikh Moussa kon yéey na kilifa yi xam Cheikh Moussa ñu takkal ni kan mooy borom daaru ba képp ku ñu bëgg a nax ci waxi Cheikh Moussa ñu xam ko kon du ko defee Cissé yaram ñoo ngi ñaan yàlla mu yàggal la fi lool te wéral la ci barke Cheikh Moussa kon nañu jox sang mu dalal ko su ko defee itam ñu jox ko kàddu mu waxtaan ak góor ñi ñaanal leen itam xewlu su ñëwee continuer jotaay bi incha allah. La ilaha illallah jàmme la ilaha illallah sangi mi la ilaha illallah Allahu la ilaha amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind